Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. La plus belle femme du monde. Tu es doté d'un charisme et d'une beauté exceptionnelle. Tu as des yeux de biche et une démarche de gazelle. Tu es la plus belle, tu es ravissante. Qu'est-ce que tu fais? Tu es simple et non jolie. Gara marché bi Gara may leen yoon bi yaatu leen tuuti quoi ñu ngi dem waaw Gara ubbi leen gaay ubbi leen waa ñu ngi ubbeeku Kuba ubbil bu ngeen fi daanoo ndax kii baax na même si seeral ni droite complément droite kii dina yële affaire yële à part bi baax na amul taxaw wala flambeau bi amul taxaw waaw ma xam ne maa ngi koy si biir géej gi waaw sa daal moo mu si baax na beneen gis après jël moom tàcc affaire yi naka di dem
ñoom ñooy ñëw nii nag ci bus bi nga xamante ne ci lañ nekk ngeen noonu ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di waa Morodi ñoom ñëpp tey ñi ngi fi parce que waa Jeux de Dame ñoo dugg ci woon léegi waa Jeux de Dame ñoo dugg ci woon léegi nag ñi nga xamante ne ñoo dugg ñooy waa Xaadiso xaarandi leen mbokk yi xaar leen ne suuf la wutu leen képp nga xamante ne ñu ngi ci série Xaadiso waaw gis ngeen noonu waa Morodi TV bi ñoom ñoo nekk ci biir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ah léegi ñu ne duwel yaa ñu dugg fii ñu waa ji génn acteur yi voilà ñu ko yow taw mi ci ñoom ni xam nga da nga am pression ñu ba ko ñu ni do bëgg yow nga dugg ci laaj bi do jàng ci ma laaj ko taw laaj ñu da nga am aja mi ngi noonu ngaay